خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغي الجال مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة سر Để được mong đặt tâm này chuyện chúng ta bây giờ có nguồn mong cho mọi người sẽ đến lại trên thì vậy cái nào là chúng ta chúng ta nhà này cho nhà này trong thì đừng có mong đơn tại sẽ phải cái mang thì nghe âm mắt thì nhiều vai kemudian sampai saat ini kita namun como fue mana saya wajib sanksinya yang ada tentu ay doon baax la ay jullit ci man sama wàllu bopp laa wax sant naa leen bu baax a baax yal na yàlla guddal seen fan ngeen am ci jëm yal na leen yàlla def lépp lu ñu am saaboo def ci barke yu ne barke ci barke am saaboo jërëjëf waaw إلى سواكم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبصرا مهادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد آمن سوي الإسلام إلى إداك وعن سكوني على النبي والرسول المرتضى صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى والآل
والصحب الكرام أوصل سلامك وجل لي بالمرام يا من له خلق كماله القبور يا مغنيا أغنيتني عن الدميم ناديتك اليوم فامس راجيا ولي خديت دون سك هاديا ناديتك اليوم فامس راجيا ولي خديت دون سك هاديا أغفر لأمة النبي أحمد مسليا عليه في من همدا نصر عزيزا يسمر الكبار ما سقاهل لهم الغار سن الحديث والفروع حتى الكتاب هن الذين امتنوا من المدار رافع بالفعل الكتاب والفروع ما لا تسسها حسابه ñaanal mooy daal ñu ngi leen yàlla yàggal taxawaay bi yàlla doon leen suñu nekk kii ba ñu ànd ak ñoom booba tu tànk la mënut xamut mu ànd ak ñoom di jóg ak daal ñu ànd ak moom di jóg ak daal di ànd ak moom di jóg ak daal ba yàlla doon maanaam tey mu dem ba ñu war ko wutali ak aaw wutal ko aaw la ma ca boole mooy lu moom moom la ca boole tey bii ñu demati ba yàlla dogal ñu war ko wutal ñaareel la ma ci boole mooy lu moom bii moo ma ci boole kon nag ñoom yàlla sama borom dëgg seen a fa wéral seen i cër ba li nga xaay ne moom lañ yéene ci ndóoyeen bii sama borom jàppale na te tey doole ci moom yéen xelay mbay ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm te di leen doolee ñaan jàmbaar yi ndax xëy na ne lii jëmbat la lu ñuy si wax duñ fekk ko waaye da ngeen koy gën a da ngeen koy gën a da ngeen koy gën a loolu nag xëy na jamono ko woote wax nga tax jamono ko woote comme li El Hadj wax léegi rek mooy ne yi ngeen am fii nii mun amul woon yooyu ndax bu maara déytaane masa am doom dañuy way fa bàyyi ñu bind dee léegi nag comme ni ñu ko waxee ni communication fii ne nii fii ma toog bii léegi mooy jóg leera mooy woo te ma ko jël Dakar xam nga communication yi fi ne moom gën naa yaatal suñu mbir mi yëpp ñun ñëpp nañ àndandoo nekk benn bokk ndey bokk baay moom lañ fi fekkal nan ko doolee suuxataat nan koy doolee suuxataat mooy ñu def lu ci sa morom xewle na mel ne yow saw xew bu ñu ko defee du ñu mere te yàgg nañu wax dina ay mbay ñoo sama mbaye benn bopp la yàgg nañu ngeen ko def loolee nag ba léegi moo fi loolu leen a góorgóorlu yàlla na yàlla saa borom dimbali guddal seen fa wëral seen jëf ba la ngeen yéen a jënd ko bee saa borom àggal muy ku dëkk Touba muy ku dëkk Mbaye foo mën di dëkk tey doomu Mbaye rek bàyyi moo kenn yàlla na yàlla guddal suñu xol yëpp ba kenn ku ne leen si yéen a daal لو أنزلنا هذا القرآن على جبل يقعده خاشعا خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله
أما يشركون والله خالق البارئ المصور الأسماء يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم طويل لنا ولنا سائق لنا وحدنا رشدنا قوي ودمرا كل أعداء لنا قبل الوصول لنا يلا ويلا فكر سنك taxaw nga jël taxaw suñu dugg ci kàddu gi wax dëgg yàlla parce que suñu kilifa rek nekk mais xañ na kàddu gi moom du ñam parce que day am loo xamante ni xamuñu mu ñëw fii foog xamal leen ñu yor affaire bi yàlla dafa dogal mu nekk loo xamante ni doomi mbay yi ñoo ko fondé mën naa ni dimbalante la sax laa ko mën a tuddee sama xalaat bu gàtt yàlla dogal jëmm ji di Ablaye Fall moo ko yor kenn ku nekk boo xewlee ci doomi mbay dañ lay nasal 2000 francs man na mat téeméeri nit man na bañ a mat téeméeri nit yàlla dogal jaar na fi ci man lañ ko commencé man li aadama am li ñu koy commencé bu ma ko am defa lay keneen amu ko woon mais li ñu am solo daal doomi mbay yi ñoo ko sos ñoo ko def li tax ñu def ko jàppalee ko seen biir moo tax ñu def ko muy góor yi muy jigéen ñi nag ñaar la yàlla dogal na bi ñu ko defalee aadama bu pare ñi nga am 190 000 ñeent fukki junni yu manqué ñaar moom lañu am ñi li ñëwagul ñu war cee génne 4000 francs 4000 francs yi 2000 francs yi ci kees bi la jëm loolu lañu waxante woon defal naa ñu ko sos beneen 2000 francs yi kii nga xamante ni moom moo ko yor di jënd crédit yi di woote moom moo ko moom donc comme mu des 186 000 moo ci des fanweeri junni ak juróom-ñaar ak ñaar téeméer moo des ci xaalis bi bisimilah yi am sa nee na ma jox kon def xool sa ne kon de leen xool waaye kii nga xam ne moo dem jabootu mbay ñëpp ñu ngi koy sax da ngeen ko am solo boo xam ne kenn ku nekk bëgg na ko ci biir bopp léegi la waaye ak ànd la waaye ak doxal ak mbokk la dañoo wax yàlla moom subhanahu wa taala daal bu bindee la mu wàccal dana yi kenn jooy lu sax ngay jooy ndax bind gi ma la bind moo la néew wala wàcc gi ma lay wàcc moo la néew ko taxal ñaar yooyu yëpp nga bind leen mu ne ko tax kon lan moo tax ngay jooy mu ne ko damaa xam ne soo ma wàccee su ëllëgee dina ma dagg mu ne ko wàccal su ëllëgee ku la dagg ma dagg ko waaye ku la jokk ma jokk te lii ci bokk jokk bokk di wax ne mag ma tam bi mu ñëwee siyaare si bàyyam donc di waxtaan ak moom mag ñi bu njëkk dañ daan fàggandiku lu bari xam lu bari looloo waral ñu naan mag dina toog fi mu toog di gis loo xam ne si gore dina yëg ci kaw te du ko siin bu ko génn fi ginnaaw kër nga doxal ci silence dina ñëw waaye boo ñëwee loo fi gis nag ma ko wax nee na bi ñu génnee dafa gis jaar mu génn ci ndox ba daal di daw bi ñu si gën gis ko daal di dawaat di dugg ci pax mi romb pax mu dugg ci daal di mu ne xanaa kon de ñi bokkoon na ci ñoo bàyyi tegtal nee na bi mu doxaatee ba ci kanam mu gis taataaw ndox bu yaatu waaye bu ñëw da ngay xuus ci biir ndox bi rek daal di jàll
nee na moom it mu xuus jàll bu dee ba ci kanam mu gisaat taataas ndox si tuuti waaye ku ñëw rek boo xuusee da ngay lapp biir doo mën a jàll mu ne man de gis naa ñetti biir waaye nee na man boo ñëwee boo ba demee loo gis boo ñëwee nag moo ko mun naa dëpp te dem nett di ko def bu ñëwee bàyyi bi nag ana loo gis mu ne ko gis naa pax moo xam ne ni jaan da caa génne waaye bi ñu def pax la ko pax ma daa